Salam la famille, j'espère que yéen si jàmm bu baax man maa ngi si jàmm bu baax mais encore suñu série xaalisoo mais sama gars yi Omar Diagne gis na jabaram te wéragul lii nag maa leen ko wax da ngeen na waxati naa mais jàpp leen ko ngeen noté ko ba ci kanam incha allah mais gis ngeen ki nga xam moo di Matrose mi ngi dund ay xat-xat yu metti jamono jii nii te kenn moo ko ci mën a génne muy Omar Diagne moo tax ma leen Omar Diagne gis na jabaram te demagul wéragul ñoom ñaar ñooy ànd ji ndax Matrose dugg na ci gaal goo xam ne si ne ñi mu daan àndal ñëpp kenn du ko ci génne ndax ñi mu daan àndal ñëpp bi ñu ànd ak moom pour ànd ak moom di caaxaan ak di fo ak bës bee taxoon déjà bësam day wàññeeku ndax gis ngeen niñ ko bili pandé ci biir réew mi bësam day daal di wàññeeku léegi Omar Diagne mi nga xam ne si ne xamutoon li xew avant lépp yoonum nekku ci woon moom bu jugee dund gu bees lay dundaat dund gu bees tàq moom doo moo ko mën a comprendre man koo jàppale ba Matrose génn situation yi mu nekk moo tax gis ngeen lii yiñ dajee maanaam dañ naa leen asaar amul du asaar ñoom ñaar lii rek moo leen waroon a boole moo tax gis nga ko li yàlla def ci moom donte ne oustaz bi daan na ko cukkuri waaye am na kale yu mu ko jox jox na ay secret yoo xam ne si ne mën na cee yëkkati ku tëdd mais nag macha allah sama gars yi xaalisoo ñu ngi jàngale lu am solo diggante Omar Diagne ak Matrose na ngeen ci bàyyi xel relation boobu nag képp ku mu neex rek mooy may kër ci commentaire yi képp ku ci d'accord ci war ma ko ci commentaire yi jox ma kër blanc yi wala nga bind na pourquoi d'accord ci ñoom ñaar ñi ñu mën a ànd dund lu neex ci biir série bi sama gars yi gis ngeen As Diagne boromam xel la nit ki boo ko wéree mu wér di am xelam naqari bu ko teg charge yu metti ci biir kër bu bëggee mu wax ak yow rek génn ko sensé la ko air bu ko defee dana ibbeeku mën a waxtaan ak yow ndax gis ngeen Jaja tey essayé na pour wax ak moom mais mënu ko tontu parce que fi ko mère Khadija tooñee la ñëwee di waxaat ak moom jamono boobu booy wax ak ki nga xamante ne dañ koo tooñ ci liggéey bi ñu ko tooñee xol bu naqari lay am foofu noonu ndax day imaginer li ñu ko defoon ba tax du la mën a wax dara lu la neex foofu mais bis boo ko génnee ba sensé ak moom air mën na laa wax lu bëree bëri ci problème bi moo tax ñu bëgg nit ki boo ko fekkee mu nekk ci problème bul wax ak moom fi mu nekk fexeel ba jël ko déplacé ko yaa xam foo ko yóbbu ngeen sensé air waxtaan ci leneen ba ci kanam nga doog ko posé question boo ko defee li nga bëgg ci information ci problème lépp da nga koy am loolu technique la boo xam ne si nit ñi dañ ko war a utiliser ci nit bu nekkee ci ay problème dañ ci bàyyi xel bu baax a baax mais nag carrément daal xaalis moom mi ngi neex jamono ji ki nga xam ne moo di Badlen mi ngi joué rôle bu am importance ci biir série bi ndax lan day xalaat moom mbir du ñëw rek mu jël ko capté ko à 100% gis nga ni mu waxtaanee ak Jaja xamal ko ne carrément lii am na lu ci la xasu ndax nit ki ku dawul def bu defee rek defal attention lan moo tax mu def am na ñoo xam ne si ne bis bu ñu defee dañ leen a poussé ci miiru dañ leen a tooñ am na boroom xol yu rafet yu baax yu yiw yu bëgg lu rafet loo xam ne si duñ def lu ñaaw mukk mais nag nit ki boo ko toppee ba mu sës ci miir bi je pense que day riposté loolu amul sax ma dem te ñëw nit koo topp ba mu sës mu riposté nit koo gis ci àdduna rek am na jikko joo xam ne si ne yaa day nelaw ci moom loolu ñëpp la ko yàlla defal mais nag boo ko gisee fexeel bul ko yee nit ki mën naa bëri jàmm trop mais am na violence nit koo gis am na violence bu nekk ci biiram koo topp ba mu sës mu wan la boppam sama gars yi nañ ko bàyyi xel bu baax mais nag série xaalis bi macha allah série bu am solo mu bëri ay njëriñ bëri ay jàngat ndax dañ bëri na sew yu nekk ci biir yoo xam ne si ne ëllëg dina leer ma leen jox dig daje ci beneen vidéo bu dee ko bëgg nga chaîne bi maa ngi lay invité nga abonné te nga like vidéo bu baax a baax yaa ngi jël sama gars yi beneen incha allah